ñi lislaam doxe tàmbalee ko ci sang bu baax ba ak ñi mu àndaloon ñu ànd ak moom àndin wu mat sëkk dara desu ci teraanga ci àdduna ci luy defar àdduna dara desu ci loo xam ne mooy defar alaxira waaye lislaam jaar na ci ay xarxar yu bari yu metti loolu nag dara mënuñu ko lu doy di doomu aadama rek waaye du lu ñu umpule yonent bi wax na def na wane na lépp alxuraan na ngi fi bàyyiwul dara sunna nu mu fi bàyyiwul dara lu leer la kon ni ci nekk doy di doomu aadama rek fi nekk lislaam ñàkk xam rek moo fi nekk waaye lislaam mooy dëgg mooy diine mooy dëgg ci kaw natt boo xam ne suñu borom natt na ko doomu aadama nag ak lan nga xam ne noonu ñun suñu bopp noo ko mën a doy dëgg doomu aadama lislaam doomu aadama yépp ñoo ko waroon a xamandoo te nekkandoo ca ndax muy seen njëriñ mooy lislaam mooy moo amal njëriñ tey moo amal njëriñ ëllëg buñ ko xamee ak buñ ko xamut ñàkk xam nag moo doy waar kon Sëriñ Tuubaa mooy exemple bi moo mu ñëw ci àdduna boolewul dara boobu ak yonent bi te kenn loolu jombul jenn doomu aadama bàyyeeg sa bopp yàlla jaamu yàlla liggéeyal yonent bi sax làkk ci lu baax loolu jumbul kenn xanaa sàggal rek fi nekk ak ñàkk xam ndax loolu képp mooy njëriñ li ci ne lépp fitna rek la dëgg la dañ na ko nattoo la ca baax dut ko mën a ñàkk sàmm waaye rek jëriñoo la ca baax rek doon na ca li am solo mooy sóobu yoonu yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa defee te moom la ñu woon moom la ñu fi bàyyil kon kenn ku ne ci ñun war naa wóor sa xëntewoo dara lu jëkk xëntewoo diggam ak boroomam wóor sa xëntewoo lu diggante yonent bi ak boroomam ndax loolu moom dong moo nu may jàmm moom dong moo nu mën a dimbali ci dund gi diis na lool bu fekkente ne nag lislaam dafa ñëw doomu aadama yëpp la xeetali ko ñu sàggane ko defe ne mën nañoo jëriñu ci leneen loolu tiis wuy la tiisu wéeree la tiisu biir la tiisu bitti la ndax koo xam ne tëlatoo adduna yóbbu la ba tëlatoo yàlla tëlatoo àlaaxira yaa ngi ci tiisu rëy boo xam ne xamoo fu ngeen di tàggoo te lislaam defar na lépp jaamu yàlla doo ñu kenn dara xanaa yokk ak defar jaamu yàlla doo ñu kenn dara bun suñ borom nag moom moo xam mooy def muy dindi waaye ci xereñam bu xel mënta xam na loolu moo tax ba lislaam taxawee ba léegi la seen lislaam santaane waxtu wu ne muy gën di jafe te war a yomb lool kon bis bii Sëñ Tuubaa wane na ci lépp wane na diggante jaam ak boroom la war a mel ak lu mu rëy loolu war na ko doomu aadama yëpp kon loolu war naa mën a sooy doomu aadama yëpp waaye nag xam nañu histoire l'islam ba mu ñëwee ba léegi adduna mu sa jàng nii rek la ma sa mel
ak su mu sa jàkk ndax loolu lépp umpali doomu aadama yi umpali seen bopp umpali seen borom umpali kan mooy yonent bi lañ ca xam a gis néew da xamuñu ko tal kon borom bis bii doy na sëkk ci lislaam bépp exemple fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis te ñu fi dalalul boromam maanaam boo ñu fekk dalalul boromam ah lim fi nekk lépp kenn ku ne teg na sa war na teg na sa bët ci moom nekk na ci biir jaam ñi nekk na di wax ak ñoom bind na lu mat a bind wax na lu mu war a wax def na la war a def loolu dafa waroon ban ko noppee gisu mu ji boromam bàyyi lu fi ndono lu ñuy lu toll nii kon ñun ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa lislaam bépp la fi dikkal waaye nag ñun ñi xam ne am nañ tawfeex mu jabootuñu loolu lu bépp mën waroon noo xam kan muy Sëriñ Tuubaa lan moo ko fi indi ci lan la nekkoon ci lan moo fi bàyyi moom la fi bàyyi Sëriñ Tuubaa li mu bëgg li mu fi bàyyi weesuwul jaamu yàlla liggéeyal yonent bi jëf lu baax sax la dàkk te suñu digganteeg moroom jaam ñi loolu ñëpp ko bokk te mën naa soowe ñëpp salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar